bismillah. Asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen xamal ne rek incha allahu taala ñu ngi tàmbali ak yéen jataay yi nga xam ne ñu ngi leen ko doon dig jamono yi ci ginnaaw ñuy jataay jàngale li nga xam ne mooy tawxiid ginnaaw bu ñu gëmee sunu boroom subhanahu wa taala ñu boole ci li nga xam ne mooy wéetal yàlla ñu jaar ko ci jataay bi nga xam ne mooy man huwallah mooy ana kan mooy sunu boroom subhanahu wa taala ñu xam kat mooy yàlla doyoon na rek ñu xam ko ci bi mu ñu waxee ne man maay yàlla muy innani ana allah waaye innani ana allah sunu boroom subhanahu wa taala daf caa teg ne laa ilaha illa ana amul jenn yàlla judul man waaye loolu nag tekkiwul amul dara lu dul man ndax dara am na ndax yàlla sàkk na dara ndax lépp lu sa bët di dal sa nopp di ko dégg maxluux la lu yàlla amal la kon innani ana allah mooy li wér te wóoru man may yàlla laa ilaha illa ana mooy amul tam jenn yàlla judul man waaye buñ ne rek dara amul lu dul yàlla déedéet sunu boroom subhanahu wa taala dafa am te itam dafa amal su amul toon dara kon du nekk rabb amal gi mu amal dara moo tax mu nekk rabb looloo tax muy rabbul alamin waaye bul nangu mukk ko lay wax ne dara amut lu dul yàlla déedéet yàlla am na waaye amal na lu ko soob te la am te du yàlla tàmbalee ko ci sa jëmmi bopp jooju xam ne doo sa boroom waaye ab jaam nga boo xam ne moo la bind te itam moo la moom doyoon na rek ñu xam sunu boroom subhanahu wa taala ci xamle gim xable boppam wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wax leen ne leen seen boroom boobu moom mooy yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wax leen ne leen kooku moom mooy yàlla te it yàlla la joo xam ne jenn rekk la qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ne leen moom mooy yàlla te itam kenn képp la lenn rekk la itam yàlla du ñaar du ñett as-samad mooy ki ñëpp dëgmal ci moom ci seen yitte te moom dëgmalul kenn ci lenn yàlla bu nekkutoon xaaliq amal kon du mën a nekk as-samad kon lépp du yàlla kon yàlla am na ak lu mu amal ndax lim amal moo tax mu nekk as-samad as-samadu mooy ki ñëpp dëgmal ci seen yitte jum fajul du faju lum yëngalul du yëngatu lum nekkalul du nekk kooku bu amul toon dara moom dong mu nekk fi kon du tudd as-samad kon lépp du yàlla waaye yàlla dafa am amal waaye moom ci boppam nag moom mooy yàlla huwa allahu moom mooy yàlla waaye nag ahad kenn képp la te itam as-samad mooy ki ñu dëgmal ci lépp moo tax mu ne lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad lam yalid
yàlla jurul suñ ko waxee jibluwuñ ci rek comme nii nit di def daal di jur déedéet liñ ci jiblu rek mooy yàlla dara fëccewul ci moom dara daggiwul ci sunu borom subhanahu wa taala walam yulad te kenn juru ko ba tey jibluwuñ ci rek maanaam yàlla kenn juru ko mel ne ni ñuy juri nit waaye moom yàlla daggiwul ci dara mooy soqikowul ci lenn te itam lenn soqikowul ci moom li am moom moo ko amal ci kunam gi ci la amale li am waaye yàlla sakkul ci jëmmam amal lenn dëggul ci boppam amal lenn lam yalid walam yulad bàyyikowul ci lenn te itam lenn bàyyikowul ci moom lim bind lépp daf ko bind ci kalimatoo muy kun doomu aadama mooy koo xam ne kàddoom li ko kàddoom di jox kàddu bu jógee lim lay jox maanaam lu xel di daj la capté ko waaye du nekk waaqe suñ borom nag kàddoom jëmmu lay doon bu àddoo ci mbir dafay am doomu aadama mooy koo xam ne tey masalan su ne woon oto rek sa xel mi day daj oto day mel ni yaa ngi jënloo ak moom su ne woon géej rek sa xel mi day mel ni yaa ngi jënloo ak géej yàlla nag moom kàddoom jëf lay doon kunum gi ci la amale lépp lu am amaliwul dara ci jëmmi boppam dara bokkul ci moom ahad dara bokkul ci moom as-samad mooy ki bind lépp te lépp dëgmal ko lum fajul du faju lum yëngalul du yëngatu lam yalid walam yulad soqikowul ci lenn te lenn soqikowul ci moom walam yakun lahu kufuwan ahad amul nawle amul dendandoo amul soxna waaye ëpp na loolu amul nawle yàlla amul ndenn laysa ka mislihi sayun tawxid bii mooy bi ñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam andil mooy bi ñu cheikh ahmadou bamba andil waaye ñaara ngi nii yu ñu tudde ay tawxid te dara du ci tawxid te loolu mooy li nga xam ne ñun fu ñu toll dañ koy défendre di ko xeex te duñ ci tàyyi mukk yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukki at ak ñett am na ko ngir jëmbal kalimatu laa ilaha illallah muy baatu tawxid wéetal yàlla waaye tawxid buñ lay wax boo xam ne ki la koy jàngal di la ci woo tawxid boobu bis bu sottee nga weddi mboolem mag ñu baax ñi jàpp ne ay musrikoon lañ loolu du tawxid tawxid boo xam ne bu sottee nga weddi mag ñi baax ñi te tawxid bi bu sottee te dëgër ci yow koo jaakaarool mën koo dóor bal mu dee léegi jàkk ju dugg mën koo taal defe ne yaay ki gëm yàlla tawxid boobu du dëgg du tawxid te mooy tawxid bi nga xam ne wahabi yooni moom lañ lay jàngal jàpp ne boo ko amul rek sa ngëmmatut ñaareel bi mooy tawxid bi nga xam ne bu sottee rek ñu ne la yow yàlla nga bu sottee rek ngay yàlla tawxid boo xam ne dañoo ngëpp ci sa loxo ne dañ lay yóbbu ci sa borom dañ lay wan sa borom te kat lay wan du weesu sa jëmmi bopp ji loolu du tawxid kon ñaar yooyu moom bokk na ci li ñu gën a yitteel ci li tax ñu gën a taxaw ci xamle kan mooy sunu borom subhanahu wa taala di la woo ci tawxid boo xam ne mooy rey sa mbokkum jullit te jàpp ne loolu lay dugal aljanna fekk ñu julli nga taal bomb ci seen biir jàpp ne loolu lay dugal aljanna tawxid boobu soxlawuñ ko te du tawxid bi ñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam andil du tawxid bi ñu cheikh ahmadou bamba andil déedéet tawxid boo xam ne bu sottee lépp di yàlla soxlawuñ ko te du tawxid bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam andi du tawxid bi ñu cheikh ahmadou bamba andil lépp du yàlla lépp lu dul yàlla jëfi yàlla la
waaye ñoo xam ne boo dikkee ñu ne dañ lay wax baatub laa ilaha illallah ci njëlbeen man nga leen a gëm ndax laa ilaha illallah lañ lay jox ju set wicc na la sikkar ko ngay sikkar laa ilaha illallah kon foofu dara lu lëndëm looy mën a critiquer nekku fi waaye bis buñ eggee yow fan jëm rek mooy dañ lay wax lan mooy laa ilaha illallah dañ lay firi laa ilaha illallah daal ne laa ilaha illallah mooy dara amut lu dul yàlla déedéet dara amut lu dul yàlla déedéet kenn du yàlla ku dul yàlla loolu mooy laa ilaha illallah kenn du yàlla ku dul yàlla loolu mooy laa ilaha illallah waaye laa ilaha illallah du dara amut lu dul yàlla dañ naan la rek daal léegi dara amut lu dul yàlla nee na loolu mooy laa ilaha illallah kon dara amut lu dul yàlla léegi nga ne kon loolu mooy la ñu ne la kon kay xam nga ne loolu mooy yàlla rek fi nekk nga ne yàlla rek fi nekk ñu ne waaw ah laa ilaha illa lan la dara amul lu dul yàlla kon kay loo am rek xamal ne yàlla la kon kay loo gis rek yàlla la ne la yow mii moo tax fi mu ne nii yàlla nga ne man mii ñu ne yow mii yàlla nga loolu du tawhiid sunu borom dafa am ba noppi amal laa ilaha illallah mooy kenn du yàlla ku dul yàlla li kenn mënta doon mooy ak nekk yàlla uluhiya nekkul ci kenn ku dul sunu borom subhanahu wa taala te loolu yabaate képp la akuk ndof yabaate képp la waaye yàlla daf ko wax ci yoon yu dul jeex ci alquran jëmmal ni moom képp mooy yàlla laa tattaxisu ilahayni isnayni innama huwa ilahun wahid bu leen jàpp mukk ñaari yàlla amut waaw man mii rek ma yàlla loolu la yàlla wax innama huwa ilahun wahid waaw yàlla moom rek mooy yàlla kon laa ilaha illallah bu la ci kenn jox menn firi lu ne daf lay wax ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom waaye laa ilaha illa tekkiwul dara amul lu dul yàlla déedéet loolu yabaate la ndax yow mi koy wax xam nga ne doo yàlla te am nga ki nga koy wax xam nga ne du yàlla te am na kon dara am na ndax yàlla amal na yàlla dafa am ba noppi amal te lim amal lépp facciwul ci moom dëggiwul ci moom ci kunum gi ci la ko amale fawu ñu wéetal yàlla ci kennal ko xam ne moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom mosoo bokk ci yàlla te doo ci bokk bu mukk bu ñu waxee ñu jekki naan ñun dañuy gis yàlla loolu reewande la yabaate la ci kanamu sa borom subhanahu wa taala dañuy gis yàlla ak boo ñëwee ñu won la yàlla loolu mooy lan yoonu yàlla ak dox jëm ci yàlla loolu xam nañ ko loolu xam nañ bu baax ne nit diis na ko teg ci yoon jëme ko ci boroomam subhanahu wa taala loolu moo indi acheikhul kaamil moo indi al muridu as sadiq acheikhul kaamil mooy ki nga xam ne moo egg ci sunu borom subhanahu wa taala mën la caa eggale al muridu as sadiq mooy ki namm yàlla tamit dëgg ci moom kooku mooy ki ñu yóbbu ci sunu borom waaye loolu nan la loolu bokkul mukk ak ñu ne dañ lay won sunu borom déedéet buñ ne dañ lay yóbbu ci sunu borom loolu xel la ak xol sa xel mii la ñuy tàggat ci xalaat màggaayu sunu borom subhanahu wa taala te ñi ngi koy tàmbalee ci li ñuy gis ci li yàlla bind ñu xam ne ki bind asamaan ak suuf kooku borom kàttan la ku xereñ la waaye du ceeginu dañ lay yóbbu na la yàllaa ngi ni nga xool ko say bët loolu amul sa xel ak sa xol ak sa roo loolu mooy li jëm ci sa borom fóot sam xel ci bépp xalaat bu dëppoo te ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala fóot sa xol ba mu set wicc soroo gi ñu dundal ko ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla ba leeru yàlla mën a feeñ ci yow nga mën a yëg sa borom subhanahu wa taala loolu mooy dem ci sa borom waaye dañ lay wan yàlla da nga koy gis
te bis buñ la koy wan sa jëmmi bopp ji lañ ne la mooy yàlla wala keneen koo xam ne nit lay doon na yow loolu du tawxiid. laa ilaha illallah dañ ko war a xam mooy yàlla rek moo nekk yàlla te keneen du yàlla ku dul moom. am na sax ñoo xam ne danañ ko tekkee amul benn buur bu dul yàlla. laa ilaha illallah ñu ne yàlla rek mooy buur amul benn buur bu dul yàlla waaye ba tey tikkiwut loolu. buur kàddu la koo xam ne kalima la boo xam ne ci malik ki lay dellu mooy nguur ku am nguur la ñuy wax buur. nguur nag yàlla moo ko am waaye wax na ne dana ko di jox ku ko soob kon nit mën naa am nguur ndax moom moo wax ne qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr kon nguur ku soob yàlla mu jox ko te ku yàlla jox nguur nga am nguur waaye li kenn mënta doon mooy ak nekk yàlla loolu nañ ko xam ku yàlla jox nguur rek am nga nguur nguuru yàlla nag guni toll kenn mënu ko am waaye jëmmi yàlla nag moom it day loo xam ne kenn mënu koo doon ndax ku am nguur yàlla la ko jox tu joxu la nguuram gépp dafa sàkk jox la rek waaye nag bi mu la joxee am nga waaye li nga xam ne nag da nga ko mënta doon ci genn anam mooy ak nekk yàlla moo tax mu ne laa ilaha illallah kon yàlla jenn képp lañ ci am ilahukumu ilahun wahid laa ilaha illa huwa fu mu ko waxee rek daf koy feddliwaat kon buñ la laajee kan mooy sunu boroom subhanahu wa taala kan mooy samat kan mooy fardu samat waxal ne mooy rabbul arsil karim rabbul arsil asim sunu boroom fëcciwul ci dara fëcciwul ci moom lam yalid walam yulad te it walam yakun lahu kufuwan ahad loolu moom mooy tawxiid mooy li ñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam andil mooy li ñu Cheikh Ahmadou Bamba andil waaye yor sa yëf yi kenn xamut lu mu doon ba nag bëgg ci tuddoo Serigne Touba loolu deli féetiwu ko kaw ndax booba yaa ngi sosal nitu yàlla. Sëñ Tuubaa laa ilaha illallah la ñu andil bu set wicc laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wax ko jëf ko dund ko bind ko bàyyi ko fi kooku nag day naqaree sosal ko day jafe lool kon ñëpp yàlla lañ fépp yàlla la loolu kéefër la tawxiid boo xam ne itam ku ne barke Sëñ diw nga neen mushrik la tawxiid boobu soxlawuñ ko rasulullahi andiwu ko fi woon xulafaawul arbaa yi dunduñu woon ci loolu nit ñu am intérêt lañ di ko xeex waaye du tawxiid du iman du islam du ihsaan toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi insha allahu taala danañ ci dellu siwaat fàttali ne rek wax ci moom lii rek la tawxiid biñ soxla daal mooy bi ñu yonent bi andil Cheikh Ahmadou Bamba jàngale ko suñu mag ñi baax ñi ku mel ne alxaaji Malik nekkoon ci muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi loolu la ñu xam waaye ñaar yi ci des moom soxlawuñ ci dara tawxiid bu tax nga jàppe ni ñëpp ay musrikoon di leen rey jàpp ne loolu la yóbbu aljana ba tawxiid boo xam ne yow yaay yàlla yow ci sa bopp loolu walhiyaasu billahi taala insha allahu taala buñ ci dellusiwaatee rek danañ ci gën a dolli ay leeral bu baax a baax waa kay jërë ngeen bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات
نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع